yàlla mi fale fal na ko buur di leen wax ni nag ngeen fàtte abonné daal di taal cloche de notification bi. bañ yaa di dof maanaam dama fee nekk rek di lijjanti wàlle ñëpp rek te yàlla tax ak sëñ Tuubaa waaye fii Firdawsi gii moom li fi nekk man wax dëgg yàlla yéem na ma yéem na ku ne it ndax li fi yàqu fii ak li fi dégâts bi fi am daal kenn mënu koo takk ndax ndox mu bari ah léegi nag nun fii noo fi dëkk di dundi sunu ñaq di jaamu yàlla léegi nag fii moom wax dëgg yàlla li ma fi gis man ren ba ma fi dëkkee ba léegi ëpp na fukki at ak juróom musuma ko fee gis ndox mi daal wax dëgg yàlla ëpp na su débordé goo xam ne fi mu toll nii man sama miir yëpp daanoo nañ kër gi nekk ci tali bi yëpp kër goo fi gis yàqule na léegi nag ñun li ni ñaan yàlla di ko ñaan léegi ku ñu si dimbali te yàlla tax ak ñun si mën a dimbalee rek moom la ñuy ñaan di ko bëgg léegi nag lu ci mën a am mooy kër yi moom li fi yàqu moom mënu si ko wax moom fii moom dégâts bi moom mënu si ko lijjanti léegi daal li ñuy ñaan mooy solution la ñuy ñaan solution bi mooy ñu mën ñoo dégager ndox mi waaye laa ñu defal ñu fi ay canal waaye laa ñu dimbali ñu fexe ñoo wutal feneen fu ñu nekk bu dee dañuy soxla fii ñu jël ko dédommagé ñu wutal laat ñu feneen waaye fii moom wax dëgg yàlla mënu si tu fay nekk njaboot gu sa ndaw lañ yor bu ne yaa ngi ci biir ndox mi problème yi bari na sëñ bi daal fii moom fii leen màggale ñun ñii wax ak yow man ci kaw magasin yàlla màggale te xam naa ni kenn ëpp mu fi xam-xam fii waaw ndax xam naa ni chef de quartier bi du def lu ma wump kon nag léegi ñun li ñuy ñaan mooy ku ñu dimbali te yàlla tax kon avant màggal gi nga fekk ne avant màggal gi man maa nga fi yàlla màggale maag sama kër waaw léegi fi leen kër yëpp a génn fii daal moom fii daal li fi yàqu ëpp na ñaar téeméeri kër waaw léegi nag mel ni sëñ bi def na benn kañ bu am solo Touba Ca Kanam ndax ñëw nañ pour jàppale leen. waaw Touba Ca Kanam ñëw nañ fii sëñ Fallou doomi sëñ Fallou sëñ Abibou ñëw na fii man mii keroog jël nañ sama numéro wax na nee nañ ma danañ la woo biñ ñëwee dégg nañ ko ci journal nee na moom def nañ seen kam laay kattan waaye amaguñ benn effort buñ mën a di jëlee fii affaire bi léegi doon nañ ci woo waa état ñu daal li ñuy ñaan mooy wax diis nañ ko sëñ Saliou sëñ Mountakha diis nañ ko sëñ Fallou moomu diis nañ ko gouvernement bi ku ñu dimbali te yàlla tax rek lañ bëgg wutal nu fu nu nekk defaral nu jël suñu kër yi def koy canal wutalaat nu feneen waaye fii moom wax dëgg yàlla moom neexutut dëkk waaw suñu bagage yëpp yàqu nañ lépp lu ñu maa ngi nii bëri bu pepp nga ne taxaw boo xam ne si ceeb saako dara génn suñu bagage yëpp dara génn ci léegi daal ndimbal la ñuy ñaan te yàlla tax waaw jërëjëf ku gis mbooloo mi ni mu demee ak xool ci suñ ginnaaw ni mu mel da nga xam ne jàqare am na fii Touba Firdawsi jannatul Firdawsi la tudd di moomeelu sëñ Saliou bokk ci moomeelu sëñ Saliou nag mboolem ay jannatu bari na ko am mahwa jannatu salaam jannatu fii ñu nekk nag mooy Touba jannatul Firdawsi route bi jóge ñaari pënu jëm si syndicat fii ñu taxaw tey moom la ñuy wax pont bi ay kilifa nag ñëw sañ si fi ci ndigalal ko tedd gi Serigne Saliou Mbacké nekkee ci dëkk bi nag li nga xamante ni moom la borom dëkk bi santaane liggéey jaamu yàlla dund saw ñaq sax ci ndigal bàyyi ay tere ku xam jannatul Firdawsi xam ne loola moom suñ borom def na tënku nañ ci tey jii nag bu ñu gisee xew-xew bii dafa mel ni xew-xew mu njàqar la doomu aadama nag moo am foo xam ne bu fa tolloo faaw li suñ borom bindee ko dina feeñ ci moom muy xaw a ak wayaf tudd loolu moo waral jotaay bii waaye li nga xamante ne moom lañ nekkee xëy fii daal di ko nemmiku depuis avant màggal ba léegi am ndox moo nga xamante ni wax dëgg yàlla benn solution boo nga xamante ni am nañ ko ci moom xamaguñ ko ndax ndox moo xam ni xamoo fu muy jóge te bis bu ne day wal di gën a yokk heure semaine bis bu ne boo tëddee fa mu yemoon boo xëyee bët sa di nga fekk loola yokk loola bu doon day dem ba yàgg mu taxaw ñu ni kon bu eggee ci baar sàngam dina taxaw waaye fi muy taxaw xamaguñ ko moom loola nag ay jéego war na cee am ñi nga xamante ni comme mën a doon bu dee autorité wala koo nga xamante ni borom dooleel wala borom xalaat yëpp war nañ koo def seen xalaat ci Touba jannatul Firdawsi ñu am solution ci li nga xamante ni mooy ndox bi ñu nekkee fii waxuma la ndox mi waaye kilifa yi nga fi nekk li ma wax léegi nii ku xëy da ngay jéem a daan sa doole dundal sa ñax kilifa nag bu xëyee këram di daane doolem bàyyi ndox mu mel nii na la wóor ne ay xale yu ndaw a fi xale bu ndaw nag lan nekk ca mag ma bu nekkoon ca xale bu ndaw kenn du ko bàyyi xel boo demee sa xel dina dal waaye ku wuub sa bunt ma dem xëy loo dundal sa njaboot xel mi du dal ba noppi boo toogee ci kër gi di saytu xale yi kër gi doo am loo fi
kon njàqare moom ku ne ku waxit xam ne njàqare am ay jullit nag waaw mu mel ne da ngeen a génn seen kër waaw ñaata kër ñoo génn fii maanaam fii maanaam bu ñu waxee di à peu près ni nangam génn na fi loolu njuumte la li ma wér daal mooy la tàmbalee ca corniche bi fa ñuy wax gaaru sëñ Mourtala fa la ndox may tàmbali di jóge fa lay wàcc jaar Ngiraaneen jaar kër ca maam jaara jaar Firdawsi fële ca fële jaar petto ca forage ba fii nga xamante ni mooy jànnat fële fii ci pont bi lépp maanaam loo fi wax boo képp ku la ni limal na la ni la ay kër nangam nangam la am na lu mu def lii kenn mënul koo limal moom lii daal li ma wér mooy li suñ borom andi la li ñu bëgg nag li ko suñ borom andi suñ borom andi na ay doomu aadama yoo xëy ne bu ñu ci defee seen xel bàyyi ko seen xel war nañ cee mën a waslaax ba lii moom ñu jël ci solution te bu ëllëgee ñu bañam ndax bii mooy première fois mooy am non bii première fois mooy am maanaam nii mu demee nii saylam waaye nag daaw am na daaw melutoon nii li ko waral it am na loo xam ne xam nañ ni moom bokk na ci li ko sabab waaw maanaam li waral ndox mi muy ñëw depuis ñu tàmbalee gas canal yi ca biir dëkk bi canal yi booba la ndox mi commencé mooy bassin ak Ngilem ak bu kër néeg mi jàpp ne mooy même bu dul bassin bi man daaw doxee naa fii ba corniche dem topp corniche bi ma demee ba gaaru sëñ Mourtala maa tegal sama bopp ba maa taxaw xool biir canal bi kubéer yi ci nekk ndox mi li muy sànni man moo ma sut day génn waat ci biir canal bi sotti waat ci biir ndox mooma nag mooy dugaat biir kii di ñëwaat di ñëw fii man moom bassin yi ñuy wax xëy na bassin yi ñu ngi koy tudd ni bassin yi toj nañ waaye yooyu moom ëmp na waaye li wér daal li ma tëj sama bët canal bu fees ba jaar ci kubéer gi moom maa ci tëj sama bët naa ma taxaw xaw waaw loolu nag solution war na ca maanaam waaw ndegam koy defar da ngay defar rek xëy na defar gi loolu ñuy wax ni jàmm waay jàmm waay daa mel da ci bëgg am waaw kon nag nañu gën a takkuwaat te gën a waaw gouvernement bi ak ñi nga xamante ni ñoo ko fi nekkal fii ci Touba ak mboolem gouvernement bépp li ñuy ñaan daal solution lañ bëgg ndegam dañuy bëgg a génne nit ñi ci ndox nañ fexe ba nit ñi génne ci ndox bu ñu génne ko ci ay nit jox ko ay nit te loolu nag daa mel mooy bëgg am ni waaw ñoo ngi Touba ñëpp nag dina siyaat di ñaan a jàmm waaw jërëjëf situation bi nga xam ne population yi ñu ngi koy dund fii ci Touba dugg nañ ak population bi ci seen i kër jël nañ image itam dékk nañ leen seen i micro ñu wax li nga xam ne moom la ñuy dund fii kon loolu moo waraloon ñëw bi tey ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf. yàlla mi fale fal na ko buur di leen wax ni nag ngeen fàtte abonné daal di taal cloche de notification bi. bañ yaa di dof